maaleykum salaam ñu leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay ni ngeen def nag ni ngeen def ak koor gi nag bàyyi yéen a ngi si jàmm rek ñu ngi jàmm rek sinon nag ñu ngi leen di baalu àq de waaw ñu ngi lay baal tamit di leen di baalu àq yàlla teew déwén yu bari ni ngeen déwén dàq ren mu ngi jàngate koor gi ak ni ngeen kiyee koor gi koor gi ñu ngi de bàyyi baal yëpp bàyyi daal yëpp a ngi nii ñëw ceena waaw bàyyi baal yëpp a ngi nii gaan waaw ñëw teg ci mën a café yi bi jàpp si lu waaye am ko liggéey la ñu yor di maajaal gars yi si jàpp su mel ni tamit ay mag Diop si may ay mag Diop mi tamit moom da ciy jàpp da ciy liggéey bu am solo tamit café gi tollee fi ginnaaw yàlla tamit moom la ak suñu jëwriñ bi nga xamante ne mooy Cheikh Tourate borom junne yi ku ko dégg fii xam nga ko moo ngeemoon aussi combat bi passé ñëpp xam nañ ko junne borom junne yi waaw moo nekk ne est-ce que moom café gi moom mooy jëwriñ bi moom lañ ko fal quoi suñu morom la quoi mais ñu ñoo ko fal dëgg la café gi ban année ñi ko commencé def café gi yaagagul de café gi daa mel ni fii benn café moo ni fa njëkkoon de muy café Baye Fall yi nekk essence ba waaw mooy café Cheikh Modou Kara bi nekk fee essence bi waaw boobu rek moo ñu fi njëkk à part loolu bii boo ne un boobu bii ngay wax deux parce que Seydina Mouhamed mais gars yi daal ku ne ñu ngi si gis sa bopp waaw ñu ngi siy gis suñu bopp ndax fii ñun ñëpp ma parce que ñoo foowandoo dëgg la ñoo màggandoo waa Cheikh loolu moo indi borom junne yi borom junne yi yàgg na waaw lan de bari junne yi am maanaam ci junne yi yooyu judd rek ak tarbiya wu rek nekk ci yoonu Mawlana Cheikh Ibrahim nekk ay ndaw tamit ak tamit def gis yi gars yi di gis rek maanaam xar baax yi ñuy def ñu gën ñu xam ne nag ci mbër bi gën a fës ci yëmbal actuellement ci Diop 2 waaw mais bëri na tamit ci wàllum ñaan daal ci luñ ciy yëngu daal looloo indi waral borom jinne yi waaw wàllum ñaan la bare nga li ci yëngu daal waaw dañ ciy yëngu mais anu Diop borom soow mi Diop mi ngi fi mi ngi ci ruq bi si fan la toll si wàccaay instant bi moom ñu ngi daas fanaana rek depuis boobu ba léegi moom toogul benn yoon mu ngi doon meñcee ba yàlla indiwaale lii tamit dañuy gën a yokkaat rek préparer jaaj yi parce que dafa am rek ci loo xam ne boo ci jugee moom dafa baax nga delluwaat ginnaaw bu baax jëlewaat élan pour mën a tëb lu sol en Sa Thiès doomu ndeyam Sa Thiès tamit mu ngi ci ruq bi waaw café gi ban année ngeen ko commencé def café gi waaw ñu ngi ko sosoon booru 2009 waaw boobu ñu ngi tàmbali woon ci télé bi fii ñu naan Bitig Zo waaw bitig foofu la tàmbali woon ci mbedd moom ci ginnaaw cantine mère Aïcha mère naar bi nii foofu lañ nekkoon yàgg na nag boobu nag benn jamono benn genre ab cin bu ndaw termus la woon sax yàlla def nag chaque at nag ñuy gën a dem di dem ñu gën a yokku daal waaw mais café gi daal macha allah gars yi ku ne ngi si gis sa bopp wax dëgg neex yàlla moom café wuñ ko nag pour suñ poche quoi parce que café yu bëri moom loolooy am moom te wax dëgg neex yàlla tamit yaakaaruñ ko tamit ci poche nit xaaruñu tamit ci kenn waaw parce que am na benn mbokk taalibe sax bi daan nekk bu duñ toll ne nag xaw na fi sori lool am tamit ñu fi newoon tamit ñu fi jóge woon wàññeeku tamit ñu leen ñuy ñaanal mais benn wax daal daan na ko wax dañ naan wax daan faral di wax naan café ak suukar bu ndog jotee ñu jox ko jaamu yàlla yi objectif bi loolu la rek loolu la yéen nga koy jëfe yéen koy defee ñu ngi koy jëfe depuis boobu ba léegi café mbaa suukar rek bu ndog jotee ñu jox ko jaamu yàlla yi loolu rek lañ ci jublu mais loo xam si télé wax dëgg loo koy ñaanal ko gannaaw yaay borom junne yi ñaanal ma Codé Ndiaye borom Malika ñaanal ko xel mu seela tibi loo si xam waaw ma Codé Ndiaye moom ñu ngi koy ñaanal yàlla di ko dénkaat yàlla di ñaanal ko fu site yi toll fu télé yi toll yàlla na dem ba dépassé sax si doon télé ñu koy waxtaanee fépp parce que tamit gis nañ tamit ne du tey rek par hasard mu ñëw nii événement bi nga xam ne yëmbal am na ko muy làmb ba ci booyu ndaw yi nga xam ne sax ñu ngi dee bëree mbapat daf la ñuy taxaw te loolu rek yombul quoi parce que nit moom booy wax ci moom da ngay seedal la nga xam ne lay baax la boo gisee muy jëfe tamit parce que bëri na fay site internet yoo xam ne tey jii interview bu ndaw balaa ñu la kaa defal foog nga yëkkati koppar neexal leen wala nga woo leen mais moom événement moom lu waay xewle boo ko woowee mu ngi ci biir boo ko woowul sax mu ngi ci biir parce que day wane ne yëmbal la représenté Malika yëmbal benn barak lépp benn dëgg la ba jàpp Kër Massar incha allah dina jëm ci kaw ci neexee yàlla ak mbaaxam dina jëm ci kaw bu neexee yàlla ak mbaaxam waaw naka mu nice ba yaa ngi si jàmm rek naka liggéey bi ça va baal maax waay yàlla nañ ko teewee déwén yu bari na ngeen demee ndax ren sinon noo gisee café gi noo gisee jàngate affaire yi waaw mooy loolu di rafetlu waaw geste bu naaj bi rek comme noonu waaw mooy loolu ñëpp kontaan nañ ci geste bi
waaw noonu la demee di lay wax nañu tuub tey baalante ak te ñu bàyyi gars yu baax yi ngeen yàq noonu la demee nag. ay dawle. est-ce que ana sa doomu ndey. wala si. borom soow mi. waaw mooy xam naa si kanam léegi mooy loolu dina fi def teew comme noonu. ana Sa Thiès. waaw ñoom ñëpp mooy loolu. loo xam si Xel mu Sell TV. wax waaw site bi yàlla na dem ba doon ay télé. amiin waay comme noonu. amiin waay. noonu la demee. merci waay Ada Fass. loolu la gars yi abonné ak lépp rek xam nga. mooy loolu di bës kër yeeg lépp bàyyi mooy loolu. café gi benn année ngeen ko commencé def. kanam bi dem na ay 7 ans bàyyi. war na borom si loolu. borom jinde mi wax doon teg ñu dem ba ñoom di ko teg. noonu la demee. est-ce que waa ngeen ñu dem. waaw ñu koy teg suñu jëwriñ a ngi nii kii mooy jëwriñ pàcc. jëwriñ pàcc dara ziar bi. sinon nice. nice kay. naka liggéey baal maax waay. baal nañ leen baal leen. yàlla nañu ko teewee déwén yu bari. amiin waay. liggéey déwén daa xaren. amiin. daa mel ne yaa ngi si café gi. waaw non duse bi duse bi la ñuy dóor nii instant yi. duse bi. waaw. café gi moom am na lépp. am na lépp waaw. yëmbal yaa tout. yëmbal yaa tout. café gi ban année ngeen ko commencé def. café gi instant yi def na ay 7 ans. waaw. bu ko defee ba léegi moom avancement rek ak yokkute leen ci. waaw di fàttaliwaale gars yi cant gi quoi. le 20. le 20 waaw le 20 mars. le 20 mars. waaw bii di ñëw incha allah bii di ñëw fan la fii fii la amee waaw. waaw di rendre hommage suñu doomu nday Fils de Malaw quoi. parce que fii la doon nekk si café gi di jàpp yëpp. Fils de Malaw yàlla ko yàlla yërëm. amiin amiin. xaari ko àjjana. amiin waaw kontaan si rek Xel mu Sell TV. kontaan si rek. dëgg yàlla waaw yokkute si kanam rek. waaw sa kaw sa kanam. jaajëf waay. mais loo xam si télé bi. waaw télé bi di kontaan si yéen rek. war na sëñ Touba bilaay waaw day wax liggéey bi rafet na baay xam nga di leen yaatal nag cant gu ñuy def fii le 20 di si ñaanal suñu mbokku taalibe koo xam ne ñoom doon nekkandoo di xëyandoo di gontandoo état dëddu na xam nga dañ ko tee war a ñaanal nag di si woo waaw Baay Faal yëpp di si woo waa Yëmbal yëpp ndax Ibrahima Yëmbal ñëpp la fi nekkaloon quoi lebal na nit ñi loo xam ne war nañ ko mën a fayee lool ñëw fii si ñaanal ko di sàkku nag teewaay ñëpp autorité Yëmbal yëpp mbër Yëmbal yëpp donte si loolu la doon yëngu waaw ñu ngi woo ñëpp daal le 20 incha allah rabbi fii lay amee. amiin waay yàlla na yàlla may fekkal. waaw amiin waay amiin. mais looy wax si Xel mu Sell TV. Xel mu Sell waaw yaa ngi yokk wér la gën a dem ba nekk télé bu mag a mag baay. war na sëñ Touba te noonu lay demee sax. ndax sant yàlla ba yaa ngi si jàmm rek. ñi nga am jàmm tur bi Pape Diagne. Pape Diagne na nga def. oui ñu ngi si jàmm baax. yaa ngi si jàmm bu wér. maa ngi si jàmm bu wér. ñu ngi lay laaj si jàmm ak si jàmm yaram. waaw café gi ban année ngeen ko commencé def. café gi si ren 7 ans. waaw si ren 7 ans. waaw di sant Diop 1 mi ak ay Diop 2 waaw Diop 1 kenn du moom. waaw parce que chaque jour moom xam nga rek nekk si dëkk bi xam nga ak yëmbal bi xam nga di boole booy yi xam nga di leen jàppale. waaw loolu moom dooleem la sagam la ko waaw ooy moo tax muy doxalee noonu café gi tamit jàmbaar la si di sant tamit jëwriñ Cheikh Mbacke ak Pàcc waaw ñoom jàpp nañ si bu baax a baax booy ndaw yëpp waaw ay jàmbaar lañ ko waaw ooy ana champion bi kan Diop 2 Diop 2 mi ngi ñëw xam naa ainsi ni moom 5 heures mois bi nag la fiy ñëw lu ëpp ko waaw ooy ana Sa Thiès waaw moom mi ngi fiy ñëw moom dañuy jàpp kaañ quoi waaw moom dañuy jàpp kaañ ñi sànni ay xeer quoi mais yëpp on est ensemble quoi moom borom baax la waaw moom kenn du moom daay noonu la demee mais loo xam si Xel mu Sell TV. xale bi sa kaw sa kanam rek mi ngi fobeere dëkk bi billaahi mi ngi fobeere dëkk bi laa la wax kay waaye ñaanal ko waay. waaye day dem sa kaw sa kanam moo mën moo ëpp doole bu leen am lu ngeen tiit noonu la demee ñu ngi seen ginnaaw yéen loolu kii mooy borom Malika borom Cité Sonatel. waaw noonu la demee waaw sa kaw sa kanam rek yéen bu leen ragal loolu lu lëndëmoon lépp moo koy leeral waaw yéen la ñuy topp waaw beneen télé na awo Xel mu Sell rek. yéen a ngi si Xel mu Sell TV. yaa ngi si café gi de. waaw ñu si café gi waaw maa ngi la gis ngay dukkat rek. dëgg la ñu si jàmm gi jëf borom daaru noo ren rek. waaw ñu si café gi di jaayante. ndigal la jàmm ko waaw. waaw dañ koy jëf te yàlla tax. waaw ñun daal lépp lu ñu mën rek nañ ko jéem di ko jox jàmm. amiin waay. sëriñ bi loolu la ñu digal ko waa. amiin waay. ndax ba fàttali ko ñu wax waa dëgg borom daaru noo ren liggéey jàmm yàlla jàmm sa jàmm. amiin loolu la ñu dénk si loolu la ñuy dox waaw. waaw ñu góorgóorlu bu baax na. Xel mu Sell TV moom da ngay karaame ak borom daaru noo ne rek ngir kenn mooy seddale ko waa. yàlla na ko borom daaru taal mu tàq ba si kaw rek. amiin waay. ak borom daaru amiin waay. jaajëf yaa ngi yokk wér ñu ngi ñëw fekk la fii yëmbal de. waaw noonu la demee fii suñu secteur lañ fi lañ tudd. waaw amuñu lu yëmbal. waaw fii nag suñu koñ la quoi ñëpp fii lañ fooy ànd waaw bi ñuy nekk xale ñëpp sax. waaw Diop grand Diop mii moo ñu yar. dëgg la waaw mooy Diop 1 moom moo ñu yar.
ak baax mooy sànq li Pape Diagne wax rek Diop moo ñu tette moo ñu ñemeloo ba Diop 2 am ci moom idole ba roy ñu tuddee ko boppam loolu nag ñu ciy sant bu baax a baax di wax ni Ibou Ama tamit ñu ngi koy bàyyi xel tamit ci bisu ñaan yi nga xam ni ci weeru koor gi dañ ko ciy ñaanal mooy le 22 bii nii incha allah di ko yëgal mbokk taalibe bi di ko yëgal waa Yeumbeul képp waaw Ibou Ama mooy bébé Mala waaw Malo waaw moom waaw fi mu toll nii kéemaan la kenn xamul ba léegi waaw mais dañuy am rafet ndoot rek bis bu ñëwee tey ñu ko ciy ñaanal quoi waaw yéen tamit mention spéciale dëgg la waaw yéen waa Malika waaw mention spéciale mais café gi ban année ngeen commencé def café gi léegi moom 7 ans waaw léegi moom 7 ans mooy li ma déggoon wax rek léegi moom 7 ans parce que ñoom ñoo fi nekk suba gi ba ngoon gi waaw ñun des fois sax ñu génn dem ñëwaat mais ñoom ay champion lañu ay gaynde lañu moom ak Modou Siga ñoom ñaar ñi ay champion la ñoo téye café gi à main waaw Cheikh Troaj seen mag xam nga ak gars yi ñoo ko commencé woon Cheikh moo tegoon benn cin bu ndaw Cheikh Troaj mais toog moo tegoon waaw borom jinne yi Cheikh waaw loolu ngeen koy wax borom jinne yi waaw dafa am ay jinne dafa am ay jinne de jinne yi dañuy si jox bopp jinne yi Diop dëgg ngeen koy laaj borom soow mi borom soow mi am ay jinne wala amul jinne su ma ko fi fi mu toll ñun waa Yeumbeul dañoo samp Yeumbeul fi mu toll nii ca kaw ca kanam boo Yeumbeul yëpp dañuy samp ndax Cheikh Troaj moo leen samp nag waaw bu ñu faal sax suñu dox bi ci koñ bi sax mi ngi koy faj ana Ada Fass ñoom ñëpp ak nii boo yëpp ana Sa Thiès ñoom ñëpp moo leen la mention spéciale waaw Makoddu mention spéciale Xel mu Sell TV waaw Xel mu Sell TV ndax lépp lu lëndëmoon mi ngi koy leeral sànq Pape Diagne wax na ko quoi waaw Makoddu moom mention spéciale wax dëgg yàlla lépp lu lëndëmoon mi ngi koy leeral mooy dugg ruqaan yi li booy yi soxla woon pour ñu jëmmal seen liggéey bi ndax lii dafa am solo lii nii Baye Fall yi di liggéey nii Fall Yaram secteur boo dem yaa ngi fay gis tout tànk yi ak góor yàlla yi di teg mën a café di ko séddale 5 heures maa bi 6 heures maa 7 heures heure ndogu bu jotee nga nekk ci totaay wala nga nekk ci Njaga Njaay wala nga nekk ci biche yu romb barki borom Touba buñ la yëkkatee kaasu café jox la ak mburu ak mayonnaise xam nga ak la cay jëm ak sase ndox yow mi waroon tiyaabaroo rek mënuñu ko xam est-ce que maanaam ñun dañ cee nekk sax mais xamuñu ko quoi dëgg la barki borom Touba moo tax lii nag képp ku ci mën a def sa ñàkk nekk sa koñ yàlla dimbali la bu dee saaku suukar sax génnee ko nga joxe ko nga jënd ko saaku suukar seerul 30 000 lay jar comprendre li ma la nga yëkkati benn saaku suukar ñoo fekk booy yi nga xam ne ñi ngi café ci mbedd yi ngir yàlla gent bi nga yëkkati café maanaam saaku suukar jox leen ko addiya loolu ku ne da ci am yiw jëwri yow da ngaa baax non yow kenn gën la mais nag yéen moom non yéen mention spéciale man yéen rek laay topp man yéen lañuy topp yéen rek laay topp parce que xale yi nee nañ Yeumbeul yaa tout parce que niveau Yeumbeul niveau Yeumbeul lu lëndëmoon lépp loo xam ni ay ruq-ruqaan la yéen da ngeen fay dugg leeral lépp télé bii nag télé bii chute bii damaa bëgg sa waaye jëlal ma ko nii waaw mu jëlal ma ko waaw yaa may gis télé bii dafa am solo ci Yeumbeul gi ñu nekk ñu waa Yeumbeul nag na leer télé bii mooy sunu télé rajo bi mooy sunu rajo te yéen la ñuy suivre yéen la ñuy topp Xel mu Sell TV Xel mu Sell TV rek la ñuy topp yéen boole naa la borom Xel mu Sell ma Serigne Saliou laa leen boole leen est-ce que waay waaw barki borom Touba jàmm ci yéen rek mais xale yi nee na ñoom bu seen Yeumbeul bu seen ay gens yaa sax Yeumbeul la non essence Yeumbeul waa Ada Fass moom mooy wax loolu quoi Ada Fass moom dafa saf xorom quoi moom dafa élégancé moom essence Yeumbeul lay daw te effectivement buñu demoon ba Ndakaaru parfum essence Yeumbeul la ñuy sol si essence billaahi dëgg la wax day dëgg la waaw parce que 100% Yeumbeul la quoi noonu la demee loolu la Pape Diagne wax léegi sa doom yaay dëgg la waaw noonu la demee nag mais yaa baax waaye mais maa ngi nii Baye Fall maa ngi nii waaw borom daaru kii borom daaru laa koy bàyyeel jël ma yow borom daaru ma Baye Fall ma bàyyi noonu sant yàlla bu baax kii mooy animateur bu mag bi si benn baraak billaahi wallaay lu kii wa lépp mooy lu mu animé wul baaxul kii yaakaar naa fi mu toll nii ñu bari xam nañ ko benn baraak ak Yeumbeul kii mooy Senghor na nga def baa yaa ngi si jàmm rek baal maax baa yaa ngi ciy dem ana Penda baa mi ngi lay toppatoo ci koor gi noo gisee café gi nag café gi moom fi mu nekk nii macha allah ñu fi ñëwee gars yi dañuy joxe berne dañuy kaf dañuy ree ñu manko la Yeumbeul xam nga yaa tout xam nga ñu doon ñu baax tamit doon ñoo xamante ne carrément ne doo ñëw ba ñu lay xoolee ba tu union rek pour nga jógee fekk affaire yooyu xam nga lépp nag tamit mu doon ci seen jëwriñ bi rek seen jëwriñ bi tamit macha allah baax na yaatu na café gi daal mooy li ma lay wax rek café gi moom macha allah est-ce que waay mais looy wax ci Xel mu Sell TV Xel mu Sell TV moom yàlla doone ay maanaam yàlla doone ay télé ndax ñoom macha allah ndax lii dafa yombul te Yeumbeul moom nañ jàpp ne carrément ne Xel mu Sell TV mooy suñu télé mooy suñu lépp
ci barki Serigne Babacar Si. incha allah déggal loolu. ba nga ne sëñ Babacar Si la ma ko Ndiaye kontaan. waaw bilaay ndax mais kontaan naa. dëgg bu baax. il a pédé. waaw baal maax waay si weeru koor yi. ñaan yàlla boole baal. ñu teewee déwén yu bari. déwén. ñoo gisee kafe gi. waaw kafe gaa yi nag baafaali moom mooy loolu noonu waaw. chaque année dañ koy def. chaque koor gaa yi génn boole seen juróom seen ñaar dërëm. waaw defe ko gaa yi ndogu ci te initiative bu baax la quoi. ma gaa yi moom la ay borom baax la quoi. noonu demee chaque année dañ koy def. waaw ba ngeen ko dalee defal léegi ñaata at la. non loolu yàgg na trop. waaw ëpp na sax 5 ans. wallaahi boobu ba léegi chaque année gaa dañuy boole seen juróom seen ñaar dërëm joxe café gi moom la sax waa heure ndog ñu joxe ko te loolu moom yaa ma gën a xam nit ku moom woor suba ba ngoon. nga jox ko mu ndog loolu yiw bi moom saay. ngeen xamul yiw bi moom saay. loo xam si Xel mu Sell TV. waaw Xel mu Sell TV ñu ngi fi. ñu ngi doxal leen war daal. affaire yi moom mooy loolu noonu. wallaahi. waaw Jóoba yi nii sunu monument. monument waaw bilaa borom yëmbal. ay borom yëmbal. non demee de. waaw góor yu bari mu ne njab. sunu rakkam yëpp bilaahi. nga gaay képp am bis. mu jàppale la. te ñun moom loolu rek la warloo ñun quoi. bilaahi. mais lu ñu koy ñaanal nag moom. non gudd fan ak ànd ak wér rek. est-ce que kii xam ngeen ko. mu fekkee suñu njëriñ ñun. kii jege na ni mais est-ce que xam ngeen. xam nañ ko bu baax a baax a baax. xamul leen ko de. man ko bu baax Parcelles lan doon jooy. ak Diamaguène lan doon jooy. mënuñu ko am nag. ak Pikine lan doon jooy. waaw monument dafa rëy de. yëmbal rek. lii nga xam ngeen ko lii. non yëmbal rek. ay Parcelles ak ay Guédiawaye ay Pikine yëpp dañuy xaar. affaire bi yëmbal la de barki yàlla. ah demee nag. bari na ñi nga xamante ne bëgg nañ ko joxe amuñu ko mais ñun moom ñu ngi sant suñu borom ndax chaque at ñu ngi joxe ay ndogu fii nii te xaaruñu kenn suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm comme ni la ko mbër waxee noonu lañ koy defee dañ koy dajale jox si jaamu yàlla yi comme que suñu borom moo ne suural benn biir moo gën tabax fukki jàkk moom waaw nañ jéem a jaayante ci weer bu sell bi ñu nekk nii moom café gi moom depuis 2006 ñu ngi koy meññee ba léegi kaw tëli asek naa la woon waaw 2006 ba léegi ñu ngi koy meññee te ku fi jaar da ngay kontaan waaw ku fi jaar da ngay kontaan moom parce que maam Thierno billaahi looy wax si Xel mu Sell TV nag waaw Xel mu Sell TV moom ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen delloo seen wàccuwaay ndax gis nañ seen liggéey waaw yéen a ngi xool jeunes yi bëgg a dem ngeen leen di jàppale tamit yéen a ngi def seen liggéey respecté comme normal waaw respecté nga heure yëpp waaw di sant tamit Diop suñu monument bi nga xam te ne amuñu fayam billaahi wallaahi wa kitaabi waaw kii moom fii xam képp ngeen kuy ko jeune boo bëggee développé moom bu la woowee moom boo taxawee ci côté di nga développé te di nga am kii daal moom mooy monument. billaahi wallaahi kii su ma ko xoolee sama xel dina jar a wàq. barki maam Thierno billaahi ak koo kii. waaw kii lan la bokkal la jor. kii kay lim bokkal la jor war nañ koo mën a laaj du Diop kese de moom waaw du sant bi kese leen boole ñoom ñaar soo xoolee ba xool am nañ luñ mën a bokk ñoom ñaar rek est-ce que kii xam ngeen ko. billaahi xam nañ ko bu baax a baax moo tax doomu aadama yi dëkkul si dëkkuwaay bi dañu koy gën a bëgg ndax xam nañ ni mel ba pare ngeen tuddee ko monument. billaahi ana ziar. fi la waree naka jàmm naka mën a. tranquille nii rek am nga jàmm rek. sant yàlla wér ana mère ak paa bi. ñëpp a ngi gaale baal maax. baalañ la baal ñu. yaa nañ ko teewee de yu bari. loo xam si Xel mu Sell TV. non seen bi yàgg nañ ko suivre. am lu tax na gën kaa xam nag. monument si la bokk quoi. ndax des fois day toog naan Xel mu Sell TV. bis bi ñëwee seet si ma. jàppale ni comme monument yi wooyee Pape Sarr mooy monument Pikine. benn monument jàppale monument Béro Baraak moo ko fi indi muy Diop tey. ak Serigne Ba Ba. wala demee rek. loo koy xamal lan. koo xam la. looy ñaanal Xel mu Sell TV. non dama koy ñaanal si kaw si kanam rek fii déglu ay Bantamba TV yeeg. fu ne ay TFM ak waaw seen i mag yëpp yàlla na ko egg si barke si amiin waay Mbacke Ndiaye xale bi xale bu baax la. ki mooy caatu Berzo. lam def arène nationale barki démb avant ñuy koor loolu kaa la. mais nag daan la ñëw seet si yow. jël la. incha allah nuyul ma sama yaay dégg nga. kontaan naa. jeeñ bi Mbacke Ndiaye xoolal ma jeeñ bi. jeeñ bi ku si yëg am ndam. Pape Guy gi ba mu si yëgee de si am ndam. jeeñ bi jëwri ndax mu. waa yaa ngi si jàmm rek. sant yàlla kay. sinon tey de Xel mu Sell TV moo fi ñëwoon. waaw seet si woon si seen ndogu. waaw préparation seen ndogu ni ñu koy defee. waaw yaa ngi gis ne ñoo ngi ànd suñu grand monument Diop de Diop bu mag. waaw di ko wax moom mooy loolu rek ñun suñu grand la quoi. mais lu ñu war a wax yëpp. Thiat Benzo wax na ko mooy loolu. waaw. di la jox sa wàccuwaay di la baalu àq di la baal àq. li xale yi seede dégg nga nee na yaay seen monument tey ëllëg. waaw. Madaar ñu ngi lay fay di la siyaar di la jox sa wàccuwaay di siyaar waa yëmbal yëpp di leen jox sa wàccuwaay muy ñu fi nekk ñëpp nuyu waa koñ bi ñëw nga tey fi nga xam ne mooy suñu base suñu 16 ndax ku ne xam nañ tey jii nii lu bëri xam ñu monument fu mu juddoo monument mi ngi juddoo fii nga xam ne mooy yëmbal kii nii
yëmbal gi fii laa jógee si koñ bii Diop de mi nga xam ne mooy mbëru yëmbal sax fii la soxee koo doog a dem teel ko xonk kon ñëw ngeen suñu base suñu kët suñu chef de équipe Mor kët si nekk fii ñu koy nuyu à base sax pàkk bii nii daanaka xale bi mu nekk xale sax fii la loxee ko si mbaar yi la daan tëdd ba ni muy nekkee champion ba ni muy bëree mais bëree ci arène yàlla mi ngi ko dogalee teel ko xonk la ko dogalee kon ñoo ngeen fi xam histoire ko manqué di nuyu suñu maire Matikan bu baax a baax yàlla mooy jox njëkk ba nga xale ba léegi di nuyu suñu faale fi nekk yëpp nag di leen siyaar baax di leen jox seen wàccuwaay di wax tey ñu ngi jaal tamit xam naa Diop da ngaa yëgul suñu benn papa aatu suñu benn xale bi nekk aatu papaam daa génnaat na tey sànq lañ ko rob ñun bii ñëw sax maa ngi ñaan lañ gis rob bi yàlla ko yàlla yërëm taxare ko àjjana fam dem daaxal ko fi mu jógee ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu yëmbal benn baraak Malika Keroon Sarr ñaar di ñàkk rob ñëpp daal di leen siyaar leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu bu baax a baax fii si café gi waaw Diop ni lay laaj café gi ban année nga commencé def café yi comme ça li la xale bi wax rek jàpp ay 2005 2004 affaire yooyu la commencé woon yàgg na ndax ñoom seen mag ñoo commencé woon ba ñoom dañoo ñëw rek yokk mais café gi yàgg na boo xoolee ñu ngi koy jëlee si essence ba si ñoom Baye Ousmane Diouf ñoom Baye Siko ñoom Baye Waar ñoom Lamp Sënd boobu ñoo nekk essence ba daan teg café gi ñoom Baye Ndaraw yaa ngi dégg ñaan teg bagage yi daan seeg café gi mu dem ba affaire yi màgg ñii loxeeku duggee rek naa man ma loxeeku ñëw benn baraak yaatal ko foofu teg ko foofu si arrêt ba mu nekk loo xam ne lu mucc ay ñu koy def nag di boole nag jaamu yàlla ñu daan ñëw ñun ñëpp di participer di jël suñu xaalis boobu tey maa ngi ci digg carrière gi ñuy jël suñu xaalis jël suñu saako mu di ko jox jaamu yàlla di ko séddale métti woon na bi ñuy doog a teg café am na ñoo xam boo mosaan di xelli café jox ni mo téel du ma naan café Baye Fall daa am luñ ciy rax waaye li sëñ Fall waxoon rek yàgg day di tuuma si koñ ñu dëggal suñu bopp rek nekk ci café rek dem ba ña bañoon café ñooy mujjee ñu naan Baye Fall ba di ci café gi dem sama yaay café gi nga tànk di ñëpp may daa neex Baye Fall sama papa ne nga may ci xew gi Baye Fall sama papa ne nga may ci bisaab bi kon loolu lépp liggéey sëriñ bi la ñu siy sant yàlla bu wér-wér di wax ne ñun daal lépp loo xam ne ñu ngi koy def pour kare gi café jëm kanam rek ñu ngi si waaw Diop lu indi monument lan moo indi monument gone yi naan monument waaw tey jii nii bakkan moom ñaar lay bëgg rek maa fekkee rek ak uute waaw te boo xoolee lu bëree bëri ñun dañ fay fekk tey sag dama gax dénkaane boo mënul dellal borom maag Mamar Tall ak Malaw Seras ñoo fi nekkoon ñu dénkoon ma xale yi ma nekkoon ak ñoom di teg ñoom dem jàngi bëree jaar écrit Pape Diop Basson jaar écrit Falaye Balde jaar écrit yi bëree ñëw tamit samp dëggal sama bopp taxaw nekk mbër booy bu ma fekk nga taxaw damay ñëw fekk na la carrément nga taxaw na da ngay nekk mbër moom mii nii laaj ko ña nga commencé fee sa marché leen di benee maag ay nijaayam la woon du maag moom maag ay nijaayam la woon si marché leen bi laa ko fekk muy woo Cheikh Sita ñii bëre ma koy lonk mbot di ko daan ma ne ko booy da ngaa mën a mbot comme man da comme seen yàlla sans tur sa bopp boo jëm numéro 2 mu wax ma ne ko non mbot mi nga gis si man ni may mbotee nii ak yow ni ngay mbotee nii boo changé sa bëre boo changé boo turee sa bopp nekk Diop de léegi nga dem ndax man ku ma xam ku ne mbot laay bëree mu nekk xale ba am dégg-dégg tamit wéeru bu ñëwee taxaw suñ ginnaaw luñ ko wax mu def luñ ko bàyyi mu def luñ ko sant mu wax def xam nga nekk ci di ci nekk ba yàlla dogal tey li mu dogal tamit xale yu bëri ku ma ci gis dama ñu ne man fi ma teg Diop 2 fa laal teg saa kees damaa bëgg nga nekk Diop 2 saa kees damaa bëgg nga nekk armée saa kees damaa bëgg nga nekk général bu baa benn baraak bu baa Malika noonu ñoom Dior noonu ñoom Pape Guy gi noonu xale yëpp dama leen di canaliser ndax man sax dama koy wax moom mii tey ëllëg moo may teral te mais dama xale yëpp tey dañ may teral moo tax tey ku ma ci gis dama lay gisee comme Diop 2 xale boo ci gis wallaahi lu may wax Diop 2 si néeg laa lay wax làmb ci kenn moomu ko fulla ak fayda ak gëm sa bopp bu njëkk amuñu ku lool ki xaalli yoon ñun ñoo dem xaalli yoon tey dem ba yëmbal benn baraak buñ fàttali ko si ginnaaw Mamar Tall meen mos nay bëre xeeru ngor bi muy bëre xeeru ngor waa ji téye micro central naa ko nii gauche dóoral gauche Père Thierno Ndiaye ne xanaa yëmbal moom ban mbëru mag moo fa am jeeg ji maire yëpp xëy di saaga da Thierno Ndiaye bëggul yëmbal lu tax man yëmbal amul mbëru mag amuñu wéeru waay bi ma xëyee sama premier jour combat sëñ Modou Ndiaye yàlla ko yàlla yërëm moo ma njëkk a tëgg combat ma dem arène nationale taxaw ak samay bagage rek bi ma ñëwee taxaw arène nationale waa yuuxu taxaw daan ne waa yëmbal ma yoon damaa bëgg damay ñibbi yëmbal wuy waa yëmbal am nañ ndam alkaati daan Diop loo wax ne ma ne ko ay waa yëmbal dañu am ndam benn baraak rek lu ñu wax ma ne benn baraak ma daan nag jël bu rëy yëmbal gépp gi naan Diop très bien tontu ko Thierno Ndiaye teen ko Thierno Ndiaye léegi loolu ñu buñ ko liggéey di ko liggéey te man sax dina ma la wax benn wax gaynde ak mbëru làmb rek moo bañ ko doon man na yàlla boole mu ci loolu dama ko wax sax biir maag Malaw Seras ñoo am ci côté boobu ñun xale yi ñu yar ñoo ñu gën sax suñu bopp ndax ku ñaan sax doon ni sax dee ñaaw ñun Mamar Tall woon Malaw Seras dem nañ ba télé jox ma dem sama doole yam may ni ñoom armée ay ñoom armée bi ñu dee bay kii ñoom Diop de loxeeku ñoom Sakes loxeeku ñoom Bouba loxeeku ñoom général Malika loxeeku gone yëpp nekk di bay seen waar parce que ñoom ñëpp benn bopp lañ te koo ci xar xol bi monument dama ko wax sax jur yëmbal réeroo mu ñàkk waxtaan te incha allah kanam la jëm ndax man monument bi sax ab saak am na benn waaye ne ma Diop monument bu fekkee da ngaa jéng day jéng bu fekkee jéng ma ne ko non kon xamoo ma man li ma wax ci monument bi ci Diop 2 moom laa wax ci Ada Fass moom laa wax ci Bouba moom laa wax ci Sakes moom laa wax ci keneen ak keneen
ndax man yëmbal moo ma ñor ndax ñoom bu ñu nekkee champion rek loolu man sax bu réel ci man te ñun ñoo ko fi liggéey te kon ñii faa ñu nekkee champion kuy wax layaan sa dëkk tëggul ku am Diop 2 dëkk bi looy wax layaani ku fi am saakees looy wax layaani ku fi am armée looy wax layaani ku fi am saakees bu ndaw looy wax layaani ku fi am cité 205 Pape Thioub sama jarbaat boobu looy wax layaani yëmbal fii il faut que autorité tamit nañ jéem jàppale xale yi encadrement leen fi mu toll tey jii nii kii nii mu amee combat Tapha Mbeur dinaa ci wax lu bëri mais ñu ngi waat na ñëpp lu si ñëpp génn jàpp doomu yëmbal la autorité yëmbal nañ ko jàppale taxaw ko mu tukki cité bi 205 dafa am combat dañ ko war a jàppale ko mu tukki comme ni ko waa parcelle développé seen i mbër jàppale xale yi fi nekk ñoom aravage gars yëpp teg leen loxo nit ki boo koy jàppale doo ko ñee ñii amaguñ dara ay xale yu ndaw lañ chaque jour riir day bëri cool day bëri waaye ñun ay mag lañ dañuy gumba toxlu rek nekk ci li ñu war a nekk ay xale lañ ñii bu ñu amee ay milliards yéene leen ko barkal xuraan fii dara amagu fi ñi ay goon day doo ko jóg rek c'est que coowu baal yi moo métti kàmb fi ñu dëkk la rek il faut que autorité fi nekk ñoo war a wàcc terrain jàppale booy yi encadré leen waaw chaque jour nekk ci li ñu war a nekk def li ñu war a def te incha allah yàlla mën na ko dénk ko si kàttanu yàlla waaw. léegi nag yow da ngaa baax li ngay wax nii maanaam sa xol ngay waxee nii mais yàlla yàlla guddal sa fan. man laaj ko fu ma tourné aw ma lu dul benn baraak aw ma lu dul xale yi di ci woo Ibrahima Diouf bu baax nay jàpp ci xale yi benn baraak yëmbal gépp ak Xaarim Taal président borom seret yi Xaarim Taal Bamba Taal nga xam ne fu ma gis xaalis bëri la may Ibrahima Diouf noonu mais Diop 2 mi combat ak Tapha Mbeur kooku combat dëkk bi la moom Diop 2 defatul dara ndax pour fenn taal la yëmbal fi turoon doom dem ba mu mën a egg fa la yem moom mu ñëw sol daal turoon fa seenu ko assumi eggali war a eggali barke alxuraan yaayam mu nekk nit ku baax Mame Fall ak Wëli chaque jour ma koy wax chaque jour ma am sama solo gaa bu di waaye sax laay laxee la la Mame Fall ak Amadou Neex Sow Wëli génn leen yaa ngi dégg mu nekk solo gaa bu rek mu nekk xale il faut que nit ñi di ko comprendre chaque jour ma koy wax par exemple nit ñoo ne ma Diop 2 nii man la Diop 2 xale la mbooloo may bëri mais yow mii mag yaa ànd ak xel te xam ne lépp àddina la yaa ngi dégg na ko nit ñi jàppale bu baax dooleel ko te bañ ko gàttal ndax moom sagu yëmbal la tey foo dëkk ànd ak ñu tiitaroo yëmbal boo dee ba Louga nit ñaa yëmbal laa bëgg a dëkk nga dem ba Dakar ñu la yëmbal laa bëgg a dëkk nga dem ba Midina ñu la yaa bëgg a dëkk barki Dembo Ndiaye am na combat ak Mor Kanka bi mu génnee ñëw fii kër di yëmbal dëkk bépp a génn kon ñun tey dañ koy gën a ñaaxat na ko toogaat say tànk gën a yokkaat say entraînement nekkaat li indi ba fii mënul yóbbu ba ruwaar seen te barki alxuraan mooy suñu ruwaar seen waaw gëm na ko xale la mën na bëre damay ñaan autorité yi nekk yëmbal yëpp ak ay xaritam ak ñëpp nañ ko songu yokk ko doole yokk ko courage mu duggaat ci maaru bi tënk nga bu ñëwaatee ci kàttan yàlla diggante ak Tapha Mbeur baata toon lay doon. waaw dégg nga li wax nee na jéeg bi dana ko def 4-4. incha allah loolu la wax jéeg bi nee na jéeg bi da koy def 4-4 te xam naa maanaam sa xol ba la ko tibbee te barki dem bi sa tey laa jógee ngeen saar xam nga demee ngeen saar dem guy mbëtt xale yu bari jox nañ ko dama ne turandoo faa nga jël ci moom juróom-ñaari jikko te kii dana la nu mu tudd ñu ne Cheikh Fall dama ne Ndak Fall Ndande Fall Kawsara Fall Marina Fall Ngàcc Fall kii maam yëpp dammel lañ barke alxuraan kii bu baaxul tooñ barke yeen kii Fall xam naa si dara ndax man sama maam Fall la sant waaw gis nga moom la sax def may wax benn wax ba am solo turandoo soo defee ñox boo deful ñu wax nekk ci li nga war a nekk rek moo tax ma ne comme moom baat boobu noonu moom mi ngi koy dégg di ma ko sànni rek alhamdulilah rabbil alamin ndax ñun amuñu lu baal yee moom tey ku fi nekk di bëre tey même ay morom la ak xale yi de ñoom aadavance rek la fi mag mais ku fi nekk di bëre tey moo la mag loolu yàlla def tur yàlla koy def fi du loo xam ne moom moo koy bàkkoo di dara chaque jour li ma koy wax bu ñu vocalité collecteur chaque njaboot muy mbëree képp ku xew la demale ko ku xew ñëwal jàppal ndax yaa jiitu ku jiitu rek la ñuy collectionné te incha allah moom wàcc ci benn yoon mu neex a waxal tamit waaw ndax boo xoolee moom lu mu jàpp boo ko ne bàyyi boo ko ne defal mu def te mënoon na taxaw tonta teg yow mais day lire rek déglu na waa dégg na incha allah maa ngi ci kon tey kooku noonu neex naa àndal am na ñoo xam tey boo leen doon defal léegi lii bu yàgg ñu la gaa ree da nga maa si simir defuma mais ñun lépp lu ñuy def rek njariñ yëmbal lépp lu ñu koy wax ko dañ koy xool pour ngeen yëmbal te ñun ñëpp yëmbal yaa tuur ñoo ànd ci lépp waaw kon daal dañ koy ñaan yàlla combat bii mu jëm moom Tapha Mbeur yàlla may ko ci ndam ne service bi woo yëmbal gépp na ñëpp génn jàppale ko ci barke Mamadou Rasulullah sallallahu monument moo ko woote la ko dalee sa armée laay woo général Pape Guy gi ñoom Billa Seer ñëpp nañ koy jàppale di nuyuwaat suñu benn xarit bu baax nga xam ne doomu ndeyam la nga xam ne moo ko gënal boppam moom moo ko gënal boppam muy Bib Diop ñoom ñaar guddeeg bëccëg lañ suukar lañ jëngal tuur waaw Bib Diop di ko masoo coono baax na ko wéral ak jàmm ba del siwaat ci kàttan yàlla ak mbaaxam ndax ku am yéene suñu la Bib Diop mu nekk suñu waaye nekk ku baax Omar borom daaru tamit kenn du moom Omar borom daaru foo ko séenee muy ñëw gis nga Diop 2 dëgg la Séena Aline boo ko gisee muy ñëw gis nga Diop 2 Baye Birdel Moussa boo ko gisee muy ñëw gis nga Diop 2 muy ñëw ñun yëmbal yaatu ñun lépp benn bopp la Xel mu Sell TV nag Xel mu Sell TV comme ni ko Diop waxee rek su leen seen tànk te incha allah yéen a jël monument sagal ko ñëw fii si café gi nga xam ñun amuñu lu café ak Baye Fall Baye Daaru fii
barke alxuraan sa kaw si kanam di leen dégg fi ñuy dégg télé yëpp barke ndax lii ngeen def nii am nañu ko waroon def te defuñu ko am nañ télé yi gën a jege mais dañuy def nii di wër ak ñun mais di mel ne la jor tubaab be mais loolu lépp garaawul jege kiiraay la lii Xel mu Sell TV def na ñu ngi koy ñaanal mu dem ba nekk télé bu mag a mag a mag dem ba naan Diop 2 ak Sa Thiès ak Cité 205 ak ñoom ñëpp lañu introduire si télé bi xam nga waaw di ko ñaan sa kaw sa keneen te yàlla mën na ko ci kàttan si Rama sallallahu alayhi wasallam kii mooy monument moom la tuddee boppam mooy Diop wax si wax mooy Diop kii mooy bu mag bi bu ndaw baa ngi nii mooy Diop waaw ama Diop li war ak ab mag jël na bàyyim si réew mais genre mag yi ñoo tax ñuy wax parce que moom carrément mbaaxam moo ko angi fii ngi Diop nu mu mel tey jii ngi Diop la Diop bu yaa fuusoon mu ne carrément yëmbal tak dama koy xaajale xool carrément kii laay àndal boobaa yëmbal du doon benn mais dafa boole ñëpp ufandoo ñëpp xam carrément ñëpp ay rakam lañu ñëpp ay doomam lañu ma nga tey jii ngi yëmbal lu ñu am ñu mérite ko Diop 2 champion la te tey jii ngi lu mu am si làmb daf ko mérite ko ndax turandoom liggéey nga ko kon duñ koy wax à chaque fois mu gëm boppam xam bu baax fu muy teg tànkam xam carrément làmb ji yombul da ngay gëm sa bopp nga egg fu nit ñi egg gëmoo sa bopp tey jii ngi xam nga doo dem fenn parce que carrément lu ñuy wax à chaque fois rek nit ki balaa ñu laa jàppale ngay fekk nga jàppale sa bopp quoi waaw kay mais dañ koy saxal Diop 1 suñu borom bàyyi ko fi ba si kanam lépp lu Diop 2 am yéene mu mottali ko te gëm naa ne Diop 2 mi borom baax la lépp lay mottali parce que à chaque fois rêve am mooy Diop 1 mu réussir sànq mi ngi koy wax si waxam fas bee ngee incha allah rabbi dina nekk 4-4 amiin waay mën nga ko te suñu borom xam naa dina ko defal quoi amiin waay waaw ndax kii moom rek man na ma ko de kii mën na maa wax si moom lu bari ndax dañoo defandoo lu bari maa ngi moom moo fi yoroon benn fas bu naan xaj ci kañam yaa ngi dégg mooy fas bu weex mu tuddee woon ko dambel kii su ma day wax si moom fii ba suba du tax ñu jóg fii ku baax xolam comme géej yéenewul kenn lu bon ñëpp li jël boot benn baraak xale bu fi am combat muy mag muy ndaw da lay jox dooleem jox la xam-xamam jox la léppam ne la am defal lii jéego ma ngay billaay yàlla raw laa koy ñaanal seen ànd bi yàlla dem bay dem di tuddee doy doon yàlla am na ko mën na ko yàlla ko yàlla bi yàlla dàqal saytaane yàlla lafal leen cet Diop monument yaa xam li nga bëgg yàlla la ko yàlla bëgg yow yaa xam li nga bëgg si turandoo bi yàlla la ko yàlla suñu borom defal ko mboolem julit di ñaanal yàlla sama waa ji ma àndal mooy borom télé bi yaa ngi dee Xel mu Sell TV di koy ñaanal yàlla si kaw si kanam si lu baax lépp lu man lu ne ren déwén yàlla yokk fàlloo ngi ne ku def mu dindi kuréel mu gindi maga ma ngi noonu gis nga ko si Mbàkke ngi noonu waaw borom ngeen saar waaw maa ngi sant waa Njaambur gépp bi mbëtt ñoom rek comaare ñëpp waaw ñëpp maa ngi leen sant jaajëf waay monument am léegi bu loolu weesoo maa ngi woo tamit autorité yëmbal yëpp pour ñu jàppale xale yëmbal yi da ko dara ñoom Cité 205 ak ñoom Sa Thiès ak ñoom Bouba Baldé Bouba Sousa surtout maa combat Diop 2 bi ñu jëm rawatina tamit staff Diop 2 zoo ñu ngi ko ci woo bu baax zoo na ngeen dajale gars yi ñu jéem a liggéey bu koor gi jeexee ci kàttanu yàlla ñu commencé na coordonné jéem a liggéey xool nuñ songee si combat Tapha Mbeur bii nii ndax arène nationale bii paa bañ fa jugee am nañ fa dañ ko tëj rap amateurs yi États-Unis Espagne Italie fu ne la ñuy jóge di woote xaa bi si ngeen di ngeen def stade bi te kon incha allah yëmbal la ñoo bëgg a delluwaat waa yëmbal gépp ndax ñun mënuñu amuñu lépp waa yëmbal la te ñu ngi sàkkuwaat si waa yëmbal ñu ñaanal xale yàlla may leen ndam surtout maa Diop 2 combat bi ak Cité 205 Baye Fall ñoom ñëpp ñaan yàlla ñaan lañu yàlla may ñu ndam ñu ngi woo ñoom Mbaye Niass ñoom Ado laay safooru Diop 2 kenn du moom barki alxuraan ku takk si Diop 2 fooy dem signature mu yóbbu la si gratuite loolu baax rek moo ko mën kon tey laay ñu ngi koy moom di ko sant baax di ko gërëm baax di nuyu Baye Sall ci États-Unis suñu rak guddeeg bëccëg suba ngoon daanaka bu fii la nekkoon ak ñun ba yàlla dogal mu def États-Unis mais suñu ñu bëree téléphone bi du fay kar nga xam ne kon loolu yitte ak baax rek moo ko mën di sat jungle international bi may la doole may la xaalis jàmbaar daw la footi doole mi ngi ñëwaat léegi bientôt yàggatul léegi ci kattanu yàlla ñu ngi woo képp kuy doomu yëmbal rek ñu jàpp ci combat yi xale yi rawatina combat Diop 2 bii yëmbal la soxla kon ñu ngi ci tàllaat ñëpp mag ndaw xale ñëpp ñu ngi ci ba woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci ñaanal xale bi yàlla may ko ndam incha allah ci kattanu yàlla ak baaxam moom it mu def li ko war teel a tëdd yeewu lekk ba suur dem géej entraînement loolu la ko waa yëmbal sas bu ko defee waa yëmbal defal ko lépp waxtaan wax dëgg sele entraînement nekk ci li mu war a nekk waaw bu matin dem géej ngoon mu ñëw dem saal tëdd bu ngoonee ku gën a ëmb ko moom yëmbal yaatu yëmbal gépp daanaka ci ginnaaw lañ nekk kon ma waratul def erreur te ñu ngi koy ñaan yàlla ko yàlla defal cet yàlla ko yàlla defal cet suñu diggante ak Tapha Mbeur barke Cheikh Fall Xataabu tey lay gën a neex tey lay gën a xumb te tey la yëmbal gépp di gën a génn turandoo bu ragal dara alaa ci bul déglu kenn nekk ci li nga war a nekk inshallah defal yëmbal gépp
kullu ko fi seeg café ñu ngi lay sant di la gërëm ba sama booy nekk local nga xam maa fa doon seeg café gi maa ngi ko ñaan ne baal ma indi fii café gi waa local tey maa ngi sant bu baax jël nuyoo bi teg ko ci loxo Abou Siteu bu baax a baax ak sama rakk jooju bëgg a ñëw di nuyu waal tamit di santaat Cheikh Mbacke borom pàkk feeraay bi nga xam ne ñoom Ndiaye Diop deux lañu Cheikh Mbacke Ndiaye Diop deux la ak bébé Pape Fall waaw ñu leen sant bu baax a baax a baax waaw di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax waa yëmbal gépp di leen gërëm bu baax di sant waa yëmbal waa benn barak waa Malek waa Kër Massar di nuyu suñu police yi fi nekk yëpp te xam ne police ñun ak ñoom ñëpp ñoo far ñun ak ñoom ñëpp ñoo far lépp benn la rek dañuy defar rek ndax ñoom ñooy suñu kilifa ñoom bu ñu amul sécurité am kon yàlla def jàmm nii gaa yëpp daal di ziar bàyyi fël di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal saa kees nag muy suukar café gi Omar borom daaru bisaab bi ngay suukar Omar borom daaru del suukar bisaab bi am na benn gaan boo rom si xuru mu yor leget nag kenn gisul café nag gaan boobu nag jarañu saytu ko Aliou si xool leget gi muy Moussa Birdel bu Diop 2 nga xam ne moom ba mu ko duggee ba léegi sponsor Birdel la ñu ngi koy nuyu baax di siyaar ñëpp yàlla defal ñëpp jàmm vraiment Hann TV tamit kontaan nañ ci baax a baax télé bi Makumba bu ko defee di nuyu waa mbokk internet yi di leen fàttali ni carrément dem leen abonné seen site bi Xel Mu Sell TV lépp fi lay xewee ànd soo yëngu ak seen sukaru koor ak waa Diop 2 xam nga ak Diop 1 si café gi toog ak monument mu toog ak turandoom nii Diop fii lay mburu mi tàngi fii lay xoyom mi ñu ngi fii si yëmbal yaa tout yëmbal am na lépp waaw si Xel Mu Sell TV kon boog